asalaamaaleykum mbokku internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaanee saa su ne di gis na ñu ngi gis abonnement yi mbokk yi ñu leen di wax ngeen continuer di abonné rek ndax yéen ñi nga xamante ni yéenay suñuy internet bu ñuy daw di wuti ay contenu yéen a tax parce que yéen a safoo Ndemen TV wóolu Ndemen TV moo tax ñu nit duñ noppalu buñ sonnee duñ ko yëg buñ feebaree duñ ko yëg lépp ñu ngi bëgg di wuti ay contenu di ko andil yi nga xamante ni ñooy suñu internet yi di leen wax mbokk yi ngeen di abonné di aimer di partager fépp fu ngeen bëgg rek dee leen abonné di aimer di partager di ko yaatal seen site bi di Ndemen TV ak Aba Ndemen TV ñu gën ko xam ci Babacar Deme mbokk yi maa ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi tey nag jëmm ji ñu jàkkaarlool jàpp naa ne yéen a ngi koy bëgg a miin ci site bi di Ndemen TV yéen a ngi koy bëgg a miin tamit ci site yeneen site internet yi ci Sénégal fii ak ci bitim réew mbokk yi jëmm ji mu ngi wuyoo Serigne Touba Xéwal di kilifa di ñaankatu yàlla du ku baax ma gis ci ay nit ñoo xam ne séq na ak ñoom ay ñaan ñu confirmer ma ne ma macha allah bañ séqee ak moom gis nañ ci xéwal ñu fekk ko fii tey ci bërëbam bëgg ko dékk suñ micro taataan ay kàddoom dugg ci yu bëri mbokk yi dinañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy garab yi nga xamante ni mooy tradipraticien yi muy yëngu wàllu ñaan wàllu li saxaar wàllu seet ci lépp loo xamante ni daal mu ngi ciy yëngu dinañ ci yaatal mbokk yi nag fi ñuy tëjee fenn la muy li nga xamante ni moo xew ci jamono muy actualité ci combat bi nga xam incha allah dimanche le 16 février fii ci arène nationale Ama Baldé leng si Pico Paco ak ki nga xamante ni mooy Franc ñu naan ko Franc Ndiago or bi dinañ ci waxtaan ndax am na yeneen combat ci bis boobu bu mel ni Lac Rose Liss Ndiago daan di faal ñang baalo kii di doomu dàngu ak caatu yoof kii di soq bu ndaw ak Mbàkke Fay ak yeneen mbokk yi dinañ waxtaan ci làmb yi balaa ñuy xuus nag ci liggéey bi dañuy bàyyi sëñ bi mu nuyoo ñu soogoo tàmbali liggéey bi sëñ bi maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay aouzu billahi saminu alim min charri shaytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi allama bil alami allama al insana ma lam yahlam wa salatu wa salaamu ala sayyidi wujudi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki diaspora mbokki Sénégal mbokki àdduna kenn ku ne fi nga nekk ñi ngi la naan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf sëñ bi dégg ngeen ni sëñ bi nuyoo bi muy faral di nuyoo bu sell bi sëñ bi ñu duggaat ci tuuti ci wàllu li saxaar wàllu garab yi ñu waxtaan ci sëñ bi nit bu la wooyee di la seetloo yow seet bi nu muy demee waaw sëñ Babacar ñu ngi lay ziar baax a baax képp koo xam ne da nga bëgg a xam li nekk si yow soo ma wooyee jox ma sa tur rek nga may wax ak sa sant jaru nga may wax sa turu baay jaru nga may wax sa turu yaay sa tur ak sa sant rek si kàttan yàlla loo bañ ma xam ko si yow bu ma woo soo ma wooyee ma wax la li nekk si yow insha allahu rabbi lu lisxaar gu leer naññi laa yor dëgg la daray caaxaan amu si heure bu ma nit wooyee ma wax la lu nekk si yow soo bañee bañ a xam li nekk si yow ma bañ kaa xam bu ma woo soo ma woowee na ma wax li nekk si yow incha allahu rabbi lu muy demee maanaam nit jékki-jékki rek ñu boole ak yow mu woo la téléphone direct na la dama bëggoon nga seetal ma dama lay fanaanoo da nga koy fanaanoo damay am limu nit ñoo xam ne chaque guddi dama leen fanaanoo chaque jour daa am ñu may fanaanoo incha allah lix la soo ma woowee damay xool fukki nit chaque jour damay dugal fukki nit yi may dugal dama dañ siy bokk si kàttan yàlla kenn ku ne sa résultat soo nekk Europe am na xam na nu mu leen wooyee wax leen seen résultat soo nekkee Sénégal am na nu mu lay waxee seen résultat fu mu mën a ne ci àdduna si kàttan yàlla wax ma sa tur ak sa sant rek waaw incha allah rabbi loolu am na solo sëñ bi ñu jàll ci nga xamante ni maa ngi fi fekk garab yi gis fii garab yu bari ay ndoxu siti hémorroïde cancer maanaam estomac ak néew kàttan ak yëpp garab yi moom nu mu demee loolu kii mi ngi dox yëngu si wàllu ndoxum siti képp koo xam siti da la sonal si kàttan yàlla soo ñëwee ñu faj ko semaine yàlla nga gis résultat su nekk daa génn say yaram génn say wex ba yàq say wex si kàttanu yàlla soo ñëwee am na ay pommade yu lay jox boole kaa garab siti bi semaine nga gis résultat su nekkee da nga amee hémorroïde boo xam ne daa génn moo xam externe la wala interne soo ñëwee si kàttanu yàlla ñu kii ko garab hémorroïde bi moo nekk nii hémorroïde bi moo nekk nii képp koo xam da nga am hémorroïde balaa ngay dem cabine mu sonal la lool
si kàttanu yàlla wala nga xam yow fi mu toll pour nga dem cabine sa baaraan ba koy génnee pour mu soog a mën a génn wala nga def ay picc yoo xam mooy loolu su kàttanu yàlla su génnee say suñu pommade yaa nekk nii pommade yi la lay jox day ànd ak pommade su nekkee da nga am hémorroïde boo xam externe externe su nekkee externe day ànd ñaar yi su nekkee amul externe soo la neexee kii bi rek lan lay jox sunguf si soo ko defee waaw semaine yàlla nga gis résultat si kàttanu yàlla semaine yàlla semaine incha allahu rabbi incha allahu rabbi su nekkee da ngaa nit koo xam ne da nga amee néew kattan néew kattan sa kattan gi fi mu toll li nga mënoo mënatu ko waaw traitement néew kattan ngaa nekk nii néew kattan bi su nekkee da nga amee kattan gi daal wàññeeku carrément waaw traitement bi moo nekk nii waaw am na néew kattan am na boo xam ne vite fait la vite fait boobu ki nga xam ne moo yor soxna la ban mooy vite fait soo yoree soxna bëgg lu gaaw bëgg lu efficace nga ni xam loo doon def benn ñeent ngay def la ilaha illallah soo ma wooyee soxna si di nga bëgg te pour borom soxna yi la borom soxna yi foofu na leer waaw bu amul soxna bu ma woo bu mu la woo waaw loolu vite fait am na néew kattan am na vite fait am na vite fait am na vite fait am na vite fait lii nag mooy li nga xam ne la ilaha illallah loolu si laa bëggoon ñëw ñàkk kaa am wóoru lan la loolu li way jaaro bi ho Sénégal waaw ñi fi yor jaar yëpp maa fi man si jaaro sama jaaro yi xoolul yenn jaaro Sénégal adduna gi laa la wax képp ku fi génnee jaaro da ngay xaar sëñ bi bàyyi li ngay wax bàkki si dinaa moo xam maa gën lay jaaro mais ñi wax ay jaaro di 2 millions 1 million yëpp sama jaaro matu 300 000 te maa fi gën la jaaro jaaro yi moom lan lay wundul fanweeri junni waaw soo ko amee waaw ma jox la jaaro boo xam sa adduna baax incha allahu rabi laa ilaha sama jaaro day ànd ak càngaay càngaay ku ma jox sa jaaro jox la càngaay waaw doo joxe jaaro noonu rek déedéet càngaay ak parfum bi yëpp laa lay jox laa ilaha illallah sama jaaro day ànd ak càngaay yaa nekk nii ak parfum yi muy àndal lépp parfum yi doo ko am di ñàkk wërsëg cey sëñ Tuubaa sama jaaro yaa nekk nii càngaay mi àndal la ngi waaw parfum yaa nekk nii kenn du ko am di ñàkk wërsëg déedéet càngaay yi lay àndal càngaay yi lay àndal bu ne càngaay yi lay àndal waaw parfum yaa nekk nii jaaro bi du looy joxe ñu takk rek dem déedéet d'accord jaaro bu ma la jox dama lay jox càngaay bi jox la kii jaaro yaa nekk nii parfum yaa nekk nii parfum yi lay àndal yi ngay composé waaw sangoo càngaay gi càngaay tax sama jaar sa àdduna baax xaar taraanga yomb la yi million yomb la sa loxo bu bënn jaaro gee si man loxo bu bënn déedéet yi nga xamante ni soo ko taxee sa loxo du bënnati laa ilaha loolu yow si jot si su nekkee million rek nga bëgg ni nga ko doyal sëkk soxna si dina bëgg xale yi dina bëgg ñëpp dinañ bëgg ñàkk am jaaro gi wóorul ñàkk koo am wóorul woo ma foo nekk si Europe GP yaan fi ñu jox la ko incha allahu rek si 78 409 08 576 waaw 502 45 45 sëñ bi ñaar numéro yi la yor laa ilaha foo ma woowee jot ma incha allahu rabi heure bu ñu ne woowee jot jaaro yi laa la wax jaaro yi mel nii amut maa fi gën la jaaro yaa nekk nii da lay jox lay càngaayam fanweeri junni laa koy jaayee fanweeri junni yomb na 150 000 lay weccee ko jaaro yi jaay ko 1 million wala 2 millions te ku ko takk doo ko réccu bàkke Seydina moo xam ne jaaro yi mboolem jaaro yi am Sénégal jaaro yi mel ni amul da lay jox xam jaaro càngale foo tëj woon sa yaram si tëj woon sa yaram gi ubbeeku maa fi mën la jaaro nga ni ma képp koo xamee mais fekk na fi ay téere yu ndaw yi téere yi moom lu mu laal la képp koo xamee da nga amee métti bopp waaw bopp sonal la nga dem hôpital dem fu ne waaw si kattan yàlla soo ñëwee téere bopp yaa nekk nii dama lay jox benn càngaay gooy jël sa bopp di ko si diw boole kak sa téere bopp yi nga tàggoo bis na tey ngay tàggoo bopp bi métti incha allahu rabi su nekk da nga amee ay rab wala seytaane sonal la téere seytaane yaa gii ak rab yi kii pour njaboot gi la njaboot gi la maanaam ku yor maanaam àndandoo bu garaaw wala yooyu wala nga bañ say njaboot bëgg leen a utal gàllaaj waaw danga may woo waaw téere njaboot gaa nekk nii téere njaboot seytaane daala bi mooy dina bala rab jabala bi mooy ndimbal njaboot mooy ndimbal njaboot gaa nekk nii cee sëñ Tuubaa xewal képp ku ne koo bëgg jubóog sa soxna waaw nga bëgg jubóog sa soxna waaw nga bëgg jubóog sa borom kër waaw incha allah rabi mooy xam jigéen gi daa bëgg jubóog borom këram wala borom kër gi daa bëgg jubóog soxnaam waaw nekk benn si biir kër gi neex waaw woo ma si numéro yooyu soo ma woowee kër gi neex may neexal kër yi woo leen ko ci numéro boobu di 78 409 08 08 képp koo xamee seytaane da la sonal waaw wala cat sonal la waaw si kattan yàlla da lay jox suñuy ndomba yi ndomba yi su la joxee ndomba yi jox la suñuy galaaj dooy sangoo si kattan yàlla ak baaxam cat bana la rab bana la seytaane bana la woo ma ñàkk a woo sëñ bi moo wóoru ñàkk a woo wóoru toll ñàkk a woo sëñ bi moo wóoru sëñ bee fi ne sëñ Tuubaa xewal mooy wax noonu de ñàkk a woo sëñ bi wóoru borom xewal gi ñàkk kaa woo wóoru laa ilaha illallah ñàkk maa woo wóoru fexeel jël numéro yi ñaari numéro yi laa yor ku ma woo jot na incha allah 78
409 08 08 76 502 45 45 loolu leer na kese laa yor kooku leer na dama réservoir Kantiare dama réservoir fële Kër Massar ku du kilifa wala mbër yi lamb yi 10 heures laa fay réservoir ba minuit ñaari yoon laa fa soxla mbëru lamb yi siiw yi mbëru lamb yi nekk si arène nationale di bëre wala kilifa yi kese laa fay réservoir keneen ku ma soxla ñëwal si bureau bi fii bureau bi mooy fi ma la teeru Thiaroye fi ma la fekk nii en face teeru Thiaroye bi cey incha allah rabi cey sëñ Tuubaa xewal sëñ bi ma gis fii sungu fiyele tamit sungu fiyele moom lan la wàllu biir bi métti ki amee biir wala nga amee ndigg fasu ndigg yi moo nekk nii fasu ndigg yi koo xam ne ndigg dalaa sonal cey sëriñ bi képp koo xam ndigg dalaa sonal munoo sëgg julli sax mu sonal la loon soo ñëwee ba si man mu moccal la ndigg li taxala fas nga tàggoom ndigg li métti incha allah rabi ñàkk fee ñëw wóorul déedéet cey sëñ Tuubaa koo xam ne amee nga estomac bi waaw loolu lekk mu sonal la naa ci jëm mu sonal la loolu lekk mu sonal la waaw garab estomac baa ngi wooma woola estomac ki see ko tax a jóg estomac lu mu garaaw soo ko naanee tàggoog moom moo si aay képp ko amee suukar si sonal la suukar waaw sonal na nit ñi nag sëñ bi incha allah rabi soo woowee ma jox la liy wàcce si suukar sëñ bi jabet bi sonal na nit ñi wooma ñàkk a woo sëñ bi moo wóorul sëñ bi daa nekk solution boo xam macha allah la jëriñ doomu aadama yi rek laay liggéey teg ndeysaan incha allah rabi loolu kese moo tax a jóg sëñ bi moo la tax a jóg naxaate jeex na fi de jeex na fi naxatuñ kenn ku nam dalaa neex sëñ bee fi ne incha allah rabi sëñ Tuubaa xewal loolu am na solo gis ngeen sëñ bi ñu présenté léegi lépp ndoxum siti bi hémorroïde estomac bi néew kattan ay ballonnement yooyu yëpp da ci kii lépp a ngi ci biir ba déglu na ba si jabet bi nga xamante ni borom suukar yi lu koy nga xamante ni moo koy wàccee sëñ bi daal ni may jàppe rek sëñ Tuubaa xewal tur bi dafa wuyu borom xewal gi boo ñëwee fii xam ne xewal gaa ngi fi présenté nañu léppam gis nañ jaaro yi mais man sëñ bi jaaro yi doy na waar ci man dëkk bi nga xamante ni fi mu toll nii koo wax waxu xaalis la lay wax ku ko yor doo tàggoo xaalis incha allah ku ko yor doo tàggoo xaalis waaw kon kay solution xaalis ku ñëw si sëñ Tuubaa xewal mu faju billaahi wallaahi képp koo xam ne da ngaa yor jaaro yi gii sango gii buntu yëpp tàq na loolu kay moom lu leer nañ ku ko yor doo tàggoo xaalis lii kay lu leer lu foo waay nekk mën nga see jot incha allah rabi foo waay nekk Europe ak fii soo nekkee fii foo nekk wooteel fi nga nekk cag-cag yi ñoo la yóbbu ba fekk la fi nga nekk jox la ko même ñi nekk Europe ak ñi nekk su nekkee Europe GP enveloppe lañ leen dugal seen enveloppe yaa nekk nii enveloppe yi ñoo nekk ñi nekk Europe seen enveloppe yaa nekk nii waaw képp ku nekk Europe enveloppe yi lan lay dugalal lan lay dugalal sa affaire dugal ko si GP mu fekk la incha allah waaye yow loolu kay moom dafa leer nañ mais ñi nekk Europe maanaam njëg gi Europe ak Sénégal prix bi même mais benn prix la. ku dikk rek ku nekk Europe ak ku nekk CFA yëpp. ñoo ci yem ñaari fanweeri junni la. dëgg la ñëpp a ci yem. ñëpp a ci yem loolu am na solo sëñ bi waxtaan nañ dugg nañ ci li nga xamante ni nii mooy deuxième partie bi nag deuxième partie bi ma wax ne moom mooy.